la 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 ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah njabootam googu noonu soog di fa bàyyi ko Adama moom maqaama bi mu doon capté xam-xam yi di ko jàngale xutbaaniyatul xusma moo ko tëggu mooy soxna Ahmada Tidiane Chérif radiyallahu anhu ndax moom bokk ci ulul xasmi ku bokk ci ulul xasmi boo tëddee Cheikh Tidiane moo lay tëggu moo lay koo mën a doon te bokk ci Adama bokk guddoon ci ulul xasmi mu nekk fi ñàkk nga ak njabootam ba bàyyee ko fi yonent yi di dikk yonent bu dikk rek ànd naag Soxna Ahmada Tidiane ku dul óolool xasmi te óolool xasmi fukki liñ ak juróom-ñaar moom la alquran tudd fukki óolool xasmi la ak juróom-ñaar te yonent yi man nañ téeméeri junne ak ñaar fukki junne ak ñeent ñii di leen bi yaaw ñii di ay mursal ñii di nabi yu nabi yu mooy ko xam-xam te wax looxuñ la mursal mooy ku yónni ci nit ñi ne demal woote lën bi yaa mooy koo xam ne kii nii yàlla defal na ko xam-xam waaye ci njabootam rek la koy xamale yónnantu mooy koo xam ne fañ ko yónni ci aw xeet ku mel ni yónti yàlla Muhammad kooku mooy rusulu Muhammadu rasulullahi kooku mooy rasulullahi moom mooy kenn ki nga xam ne dañ ko yónni ci mboolem langue bu mu fekk ci kaw suuf ñu koy wax ñi ci def ñëpp ci langue rek ku sant ndaw ci ndaw ko ndaay rek lañ lay yónni ku sant ka ñu yónni la ci kayan yi noonu la ko yàlla defee ni ko Adama organisé xoon yonent yàlla Muhammad rek moo ci am riche pour moom langam bi mu mën a dégg lang yëpp di ko wax ñu yónnee ko ci ñëpp muy wax ak ñoom yàgg na koy def mboolem yonent bu fi dikk bu ma xootee moom ma ànd ci biir xooteem nga moo tax mu dégg langage yi nga xam ne yii nii mooy nekk ci kaw suuf moom rek lañ yónni kaafatan ci bindeef yàlla yëpp nit ak jinne saabaam bu mag ci jinne yi Samuros la tudd fekk naa moom jamono bokk naa moom jamono te Samuros moo fi njëkk yonent bi nekk na fi Samuros fekk na fi yonent yàlla Noohun fekk na ko fi ku gudd fan la doomam ñu ñëw Souleymane ibnu Samuros mu ngi judd ci jamono judd nguuru yonent yàlla Souleymane ci la judd ba léegi te Souleymane ibnu Samuros ba léegi mu ngi dund boo demee ma liggéey gis ko mu ngi fii nii di dund yonent yàlla Suleymaan la ko bàyyam tuddee te ci nguuram nga ci la juddoo ba léegi mu ngi dund xam nga ne kooku jël na xam-xam ci fu nekk de wali wu nekk de dem na seeti ko ñi di ko daje bi tey lan la laylatul qadr nañ jàng salaatul faatiha nañ ko wax ñun ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin jox nañ ko hadiya yaay mu jottali ñu ko maam Ibrahima Fall ak maam Malle ñu jottali ñu ko Baye jottali ñu ko baayam maam Alhaji Abdoulaye mu jottali ñu ko sëriñam Abi Hens doomu Aliyen Tamasini mu jottali ko baayam Aliyen Tamasini mu jottali ñu ko Soxna Ahmada Tidiane yow Cheikh laylatul qadr bi laa bëgg a waxtaan ak njaboot gi ndax ñu xam ko te fonk ko te maa ngi leen ciy déglu ne nañ jàng nañ bëri lu ñuy jàng salaatul faatiha gis nga ci laylatul qadr wa kan mi bii nii ci la yàlla jox Soxna Ahmada Tidiane salaatul faatiha ci la ko yàlla jox yonent bi ci laylatul qadr wa takmim ba ci lañ ko joxee inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr ji nga salaatul faatiha ak inna anzalnahu fi laylatil qadr boo leen jàngee bu fekkee ne ku xam nga rek da nga xam yoon ngay jaar
kii mooy garaatu yonent bi kii mooy garaatu soxna Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala yonent bi keroog ba ma amee inna anzalnaahu fi laylatul qadri keroog la wax ne man li ma bëggoon yëpp jël naa ko kon dara yàlla deseelootul ma dara te xamal na ma ne itam man kaana xayrun min alfi sahrin téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent yi yëpp maa leen gën man kenn téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent la yàlla yónni ñoom ñëpp yonent yàlla Muhammad moo leen gën mu ngi ko soog de xam bi nga xamee ne wàcce nañ ci moom inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraaka lu la xamalew yonent ma laylatul qadr laylatul qadr mooy góor gi nga xam ne moo xamee secret bi de wax ak yàlla kooku moo tudd laylatul qadr góor ga ànd ak secret bi yàlla bi kooku moo tudd laylatul qadr yonent bi mu dikkee bañ ko joxee inna anzalnaahu fi laylatul qadr mu daal di xoo Bilal jàngaloo ko Ixlaas na ko jàngal qul huwa allahu ahad di nga mu ngi déclaré ne moom àgg na ci yàlla ah qul waxal ne huwa moom allahu ahad ahadi Bilal mooy kenn nekku fi ku dul moom loolu lay firi duur ahad yu firi benn ahad kenn nekku fi ku dul moom lay firi allahu samad mooy ki nga jàkkaarloo nag itam lam yëlit kenn du ko jut ndax ñëpp kenn jurul leen walam yoolat bu fi nekk di jur itam ay tajiliyaatu yi masar rek moo fi nekk feeñ walam yakun lahu neeku ñeexal yàlla ku fa an benn morom c'est ça rek tajiliyaatu yi mooy def ni mu bëree ak ni mu wuutee ci jëmm ji mooy jógee ko màggatut lompoñut feebarut ba ñu koy seeti walam yakun lahu kufuwan xamul morom ahadun kenn tajiliyaatu yëpp bàyyee ko ci kawam bàyyee ko ci moom te taxul mu jeex taxul mu màggat kooku mooy saar ba nga xam ne bii nii moom la Bilal xamee yàlla moo tax mu xam yàlla moom xam na wahdatul wujud Bilal saaba yi moom rek ci xam wahdatul wujud ñi ci des ñëpp maarifatu billaahi lay xem waaye moom yonent bi xam na ko ba mu xam wahdatul wujud moo tax mu ne Bilal neexut a def morom ñu ñëw gannaaw yonent bi mu fi demee ba bëgg fee baxee ko Seydina Ali karamallahu wajhahu moom la ci jël déy ko am mbir Seydina Ali moom nag xamal ne boo toppee Soxna Ahmad Tidiane nga dem ba nga xam ne gis ne Seydina Ali ci boppam maam la ci Soxna Ahmad Tidiane waaye sëriñ la ci moom ñi ñëw laylatul qadmi guddi gi nga xam ne gii nii ci la Soxna Ahmad Tidiane mate wal qadmi ak gi nga xam ne ci lañ ko nëbbee ba nga xam ne kenn mënta xam dayo maqaamaam bi ku mënta xam yàlla lépp ba mu jeex man laa xam dayo maqaamaam xut bu mukk te yàlla boo toogee Dakar rek mën na la fay xiidu juróom-ñaari fukki junne kii daay li fi nekk ci dëkk bi borom dëkk bi fa xam ne nit ñi toog ndax nag xam na nit ku ci nekk ñoom nag bu leen boolante muy kenn ki moom dafay xam ñëpp moo tax xut mu ne doote kenn Cheikh Tidiane bi mu demee na ba nga xam ne ci la dàmbalee mbooleem xam-xam yi ci la dugg ci laylatul qadmi ba pare nag nekk qadmi bis bi tey loolu lay tudd xatmu ak qadmu kon ku xam ak wilaayatu ba ñu laa siyaare ci bis bi na nga xam ne bis bi Seex na Ahmad Tidiane ko moom yow moomu loo ko dañ la cee siyaare te mu tolloog bis bi ku ci jàpp siyaare mu tolloog moom xamal ne yaa ngay def ci bis boo xam ne bii nii boromam yow du wut yow borom bis bi mooy Seex na Ahmad Tidiane biñ koy samp itam Cheikh Tidiane taxoon ñu samp ko dañ dem ba mu yàgg rek ñu soppi ko def ci lu nee nag waaye nag man na ma doon defee ak ñoom ni ñu defee du benn foog nga ne malaana wasifa ñu dem doon ko ci stade bu ñuy foxee Cheikh Tidiane bu doon dund dana ko fekk moo tax ñu ko def buñ dajee wax bu déwénee ñi ko dajaan woon
ñu bëri dee ca te ñuy dem yëpp safara la ñuy dem fuñ dajee def ko ca fuñ dajee def ko ci stade bi buñ paree ña ko doon propagande ña ko doon topp yëpp balaa di ñu dee salaatu faatiha kenn war koo jàngee ci stade place su fookaay boobu noonu sirub Seex na am Tijaan bu foor boobu noonu buñ ko fa lalee ku fa toog di déglu wala ngay jàng salaatu faatiha balaa di woon nga dee wala nga torox Seex Tijaan xamu caaxaan tariqaam bi bu ko kenn yóbbootee ci place foo yu bon yooyu noonu man dinaa samp place bi ci wax ji ci bis bii nii du doon pour yóbbu ko foofu ci jàkka yi rek lañ ko daan yemale wala ci école yi ñuy jàng rek biñ ko jëlee nag moomuñ ko ci lañ ko yóbbu ci école yi ci lañ ko yóbbu ba yóbbu ko ci place yi ñuy stade di fa footballé daw di football toog di jàng salaatul faatiha boromam dafa war a dee. Cheikh Tidiane du fa taxaw mukk ca géew booba buñ ne booy dem jëli malaan nga du dikk de Cheikh Tidiane du dikk lu tax da ñëw sama yoonu Faas man xam naa ne di ñëw ma dem fa julli ji juma benn juma beneen juma jot tey la alxames rek Cheikh Tidiane fekk ma fa na ma yow ndax ak tusali arab la ma laa ko wér kenn ak tusali waraa man lam yakun man ahib ay ndax da ngaa julli ci kanam koo xam ne kii nii nekkul sama kii nekkul sama topp ma ne ko kooku mooy kat mu ne ma xanaa borom jaam xar bi yéene ji ay xar bi yéene ji ni ki koy jiite du sama taala de lu tax ngay julli ci kanam moom gannaaw ma ne ko moo taxit bu te moom bi ma jiite tey gab na bu ma def Allahu akbar rek lagg ah xam naa ne bu taalibe Cheikh Tidiane bu may def Allahu akbar ma dagg ko woo doxaa wala li la doon daan mënu koy mottali sax doomam sëtam na ma yow tey lu tax demuloo julli ji jumaa ma ne ko bi laay góor gu toolu nii di misaal Cheikh Tidiane ba may parere mu daal di daanu moom këlam ca suuf ba mu jógee na ma yow rek yaa xeeyoo ijaasa dinaa la jox ijaasa bi ma laa jox benn muqaddam mosu fii di ko xam ko loo may juróom-benn nii rek loo ko Cheikh Tidiane jox dundam yëpp juróom-benn rek la ko jox dinaa la jox tey ijaasa boobu noonu yaa xeeyoo yow mi sama maam bi wax ne ba julli ji ci kanam ñii nii yow rek yaa xeeyoo ijaasa yëkkati ijaasa boobu jox ma ijaasa boobu laa bëggoon ñi nga xam ne ñoo ànd ak man ma yar leen ca loola jàngal leen xanamu Cheikh Tidiane ak ni ñay defee ba nga xam ne ëllëg ki si biir leelatul xatmi wal katmi buñ fi dajee ñun danañ xam li ñuy wax danañ xam li ñuy def danañ xam ne ñun ñoo ko war a def danañ xam ne ñun suñ def moo am njëriñ. incha allah danañ ko dajee ci beneen béréb buñ demee ci barab bi ñu koy dajee boo dajee ko fa kerek Tidiane yëpp danañ xam ne. leelatul xatmi wal katmi ñu ngi ko soog di daje ci fi ñu ko war a daje ñëpp danañ ko xam keroog salaatul faatiha wa maratan minha bi sitti mi'atin alfin min alwaqin fi lbariyati min salawatihim li waqti sikrin wa hiya tudaafu biha sal qadri benn salaatul faatiha mboolem salaatu boo xam ne bii nii wëli yaa ngi koy julli la ko dagg cëpp ñu njëkk ña ba fi jamonoy Cheikh Tidiane wëli yi yëpp ak salaatu yi ñu daan julli yëpp benn salaatul faatiha sitti mi'ati alfi maratin la ko ëppee juróom benn téeméeri junni yoon la ko ëppee benn salaatul faatiha woyetu daafu bihaasal qadri àndana saadatu daareeni daaminatuha benn salaatul faatiha moo garanti nit ki xëdunoom baax xalaatiraam baax kon ku koy jàng bët bu sa téeméer foo jëm bu fekkee am nga sëlsëla te sa sisla bi jàpp ci kër Cheikh Tidiane fan nga dox lan ngay dox kon ku xam wirde wi ku xam tariqa bi ku bokk ci tariqa bi ku bokk ci wirde wi yàlla dimbali la ngay bokk ci bi nga xam ne kii moo dëkk jël si ne marhaban bi Cheikh Tidiane Amina li xaw ni bi qudoomihi sifaaw nga da taxaw ci gannaaw kooku noonu gannaaw gi nga foog ne nit xam na lu toll ni yow li nga xam
kon yow xamuloo ki nga xam xamuloo li nga xam fi li la war mooy nga dem xam lu ji li nga xam ak xam ki nga xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin ñu ne ko kan mu ne il fatihi lima ughliqa kon ci faydatu bi bàyyi la allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa kon Cheikh Tidiane la ci tariqa yi allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa kon yonent yàlla Muhammad la ci diine l'islam allahumma salli ala sayyidina muhammadin il fatihi lima ughliqa ku duut xalifaab Cheikh Tidiane ku duut xalifaab Cheikh Tidiane mel ni Baye moomu la tur woowu noonu bu ñuy wax salaatu boobu buñ ko jàng yow jànguñ ko pour yow muhammadin mi nga xam ne fatihi lima ughliqa kooku moo ko moom mooy xaatimi lima sabaqa kooku mooy naasiril haqq bil haqq gannaaw ba si bàyyi ko rek la faydu bi bëgg a tasaaro tariqa bi bëgg a tasaaro diine l'islam bëgg a tasaaro kenn xamatu fu nit ñi fa mel ne dañ koo fàtte wala dañ koo xamuloon naasiril haqq jëmm jooju noonu bu toogee ci biir nit ñi dana dajale nit ñi ñëpp ki nekk ci dëgg mu dimbali ko ki nekk ci dëgg mu ne ko toogal fële xeeru laay dimbali te nit ñi nag lu nekk fu nekk ñun ci waaye borom naasiril haqq nag dana ñëw bilaa ak ku dikk ci moom mooy haadi ila siratil mustaqim moo mën a gindi nit ki ba mu dem ca jëmmi yàlla ja àgg ca yàlla xam yàlla ba pare te du ko teree nekk jaam ak yàlla di wër kooku ak yónnante ak ñooñ yónnante ñooñ Cheikh Tidiane ak ñooñ Baye ñooy ànd yawmal qiyaamati moo tax ba mu demee ba muy bëgg yow wa ala alihi ñoom ñëpp haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim ñooñu ñoo bokk ci borom daraja yu rëy ya ñoo bokk ci ñi nga xam ne ñi ne ñoo jiite mbir mi te ñoom ñoo fa am tur foofu ca kanam yàlla laylatul qadr mooy jàng salaatul faatihi lañ ci war a def jàng nañ ko def nañ ko hadiyaay Baay ñu ngi waxtaan ci biir nit ñi na leen nañ fonk suñ tarixa bi nañ fonk jàng salaatul faatihi bis bii nañ koy feetal gis nga yonent bi bis bi mu judd ne ñaa ngi koy feetal ba tuddee ko gàmmu waaw bis bi nga xam ne bii ne yonent bi ci la jot martabaam nekk kii borom nu boobatu gu mag nekk ki nga xam ne moo ubbi béy bi yàlla bi ba xamal ñëpp Cheikh Tidiane dëkk xam ci bis boobu moom itam mu nekk ci xutbu nekk ci xaws nekk ci fardo nekk ci mañ moom suwoon nekk fi jaami xam juróomi maqaama yëpp mu boolante ko ci bis bi kon bis bi bésam la bu bis bi dikkee nag lan moo ci war mooy ñu waxtaanee mbaaxal tarixaam bi ak waxtaanee baaxam gi ak daraja ji ko yàlla jox toogoon na boo jotagu ci faydu bi mu ngi toppaane taati faydatu min asaabi fi samanin ala ma alayhim kaana min diixin wa fitnatin wa harajin fa tasharu rajulu min aqsal maghribi loolu bi mu koy wax dañ ne bàyyi laay junji maanaam bu fekkee Baye mooy Cheikh Tidiane bon bosam bii la doon ji bu fekkee nee na Baye nag du Cheikh Tidiane bon borom faydu bi moom mooy kat loolu sama góor gi rek a mën a tontu moom kii bi di woon na xamee ka nga xamoon pour géteti ne ko yaa njoon ku doon laajte faali mboye ngi moom moo mën a xam kan laay wax
bis bi salaatul faatihi wa maratan minha bi 600 alfin min alwaqin fi lbariyati min salawatihim li waqti sikri wa yatudaafu bi hasal qadri saadatu daarayni daaminatuha fi yawmi maratan mudawamatuha wa man yulasim minha kulli yawmin maratan yamutu musliman bi khayri lawmi wa saabi lastirati ma taqaddama subhana man fadalaha wa sama benn yoon nga xëy jàng ko xam nga garanti ne doo dee ci kéeféer boo dee da nga dem àjjana waaw ku ko taxoon ak jamono boo set nga jàng ko loo ëpp benn yoon ba am si ñuy def téeméer am ñuy def junne am na ñuy def sax lu ëpp junne am na ñoo xam ne ñii nag la ñuy def bëriwul waaye nag lu mënta do rek comme jàng neen salaatul faatiha ba si ci miqdaar yi asin liñ jàng lu dul salaatul faatiha duut alquran salaatul faatiha tudd même jawatu kamal li mooy foor du dara ci kanam salaatul faatiha gis bu see fee mux nii duñ dara ci yaaman asaral jamila yëpp duñ dara ci kanam salaatul faatiha salaatul faatiha rek moo mën a mottali garaatu Seexna Ahmad Tijaan mu nekk xalifa bi yonent bi nga xam ne bii nag xalifatul ashar la mooy xalifa bi nga xam ne bii dafa feeñ taxaw di jëmmi yonent bi ba pare yonent bi nekk maamam mu toog nekk jëmmam xam-xam ba ci yonent yëppam ci moom wilaayatu ba ci moom mu yëpp mu ngi ci moom alquran ja mu ngi ci moom man wax naa ne sax boo Cheikh Tidiane moo man maamam ci alquran ndax moom wa hafiza alquran fi 7 sinin am say xii sineen min wa diinin matin ci juróom-ñaari atam ci la mokkal alquran ci riwaayatu bi nga xam ne moo gën a seer ñu koy wax Hafs mu bolante ko Wars wa barasa staqala bil hulumi fa jaala alqaamidi kal mafhumi wa haasa fi saqirihi ci ngëneem ci la rawee ñëpp xas ba sa wax fiyaa wa xuturoo mboolem ku bokkoon ak moom jamono ittafaq xuturoo mboolem kuy wëlee jamono ittafaq daal xuturoo mboolem koo xam ne nit ak yàlla nga yàlla mos laa yónni nga dikk ci jamono bi ittafaq daa ko nga ne Seex Tijaan du sama wala moromat wa kullu ma faada wa barasa mina dërëtërë bi tatallaqaa sawaatul anbiyaa yi te bëgg yàlla ga bu jógee koo ci jëmmi yàlla ji amul soxla fenn fu mooy dem loolu mooy ci ab yonent waaye nag ku yàgg ci teem bi kuy rot fekk la fi wa kullu ma faada wa barasa mina dërëtërë bi daay dellu xaatu ci yàlla bu dikkee baax si daay dellu xaatu ci yàlla bu fa bàyyi ko daay dikk ci yonent bi tatlaqahu sawaatul anbiyaa yi si yonent bi moo koy defar ba mu sedd dikk na ba ci moom dellu ci yàlla dellu dikkati ba ci moom mu defar ko jox ko ñi nga xam ne ñii nii ñooy xutbu yi sawaatul anbiyaa yi wal mursaliin wa kullu ma faada wa barasa min hadrati sawaatul anbiyaa yi wal mursaliin tatlaqahu saatu jëndi wa kullu ma faada wa barasa min hadrati jëndi bu jógee ko ci yonent bi rek tatlaqahu saati wa min ñi tanfaruqu jamii madadul kainaat bu dikkee ba ci man Cheikh Tidiane maay séddale ñëpp mu dem ci wëlu yi ak jullit yi ñi dund ak ñi dee nit ak jinne li ci biir géej gi li ci jaww ji li ci suuf si li ci ron suuf si la ca asamaan ak li ci mëloo àlla li ci mustawan li ci rëf-rëf li ci fu mu mën a nekk rek muy tëbb kainaat yëpp Cheikh Tidiane mooy tëbb kainaat yëpp jëmm ji noonu ku mu nekk di sa sëriñ andi loo xam ne léegi ne salaatul faatiha muy kado boo xam ne bii nii moom la ñu waroon a feet ak général waaye Tijaan yëpp waroon a feet général ci bis bii nii buñ xamoon li tax jox wa ma ala nabi salla ahadun bi misliha saamiha sa la wadu kenn mosta julli lu mel ni salaatul faatiha ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du nit du jinne du malaaka du waa malool ala du waa malool asfal duur ñi dëkkee ci géej gi duur ñi dëkkee ci jaww ji kenn mosul ci am benn salaatu bu am na salaatul faatiha wa maratan minha bi 600 alfin min al-waqi' fi bariyati salaatul faatiha rek laay di wax de wa maratan minha bi 600 alfin min al-waqi' fi bariyati bindee fi yàlla yëpp buñ dajee di tudd yàlla nga jàng benn salaatul faatiha yow
borom salaatu faatiha ba multiplier na gaa ñi liy njàng sitti mi at alfi min al waqin fi barieti juróom-benni téeméeri junne ci ay salaatu yoo bokkut ak salaatu faatiha yow boo jàng salaatu faatiha gañe nga juróom-benni téeméeri junne yëpp looloo tax wali yi tijaan bu ko neexee bu demee ci dëkk coupé ñoom fa fekk ci borom xam-xam yëpp bu jàngee salaatul faatiha te xam ko kon kenn dootu fii nen fii keek la de benn nen du fi mboñ muy mboñ di teg fii keek la nen du fi fontu buy bonni di toj bu jàngee benn pere salaatul faatiha si xomru futi la